ay ca murit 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 béton ba tooy na béton ba tooy na béton ba tooy na béton ba tooy na tey jii nag boo gisee ñu indi béton ba tooy na loolu yoonu murit min nañ ko waaw ba ñu yanu xeeri ndokk yi du ko indi ci jumaa ji ba ñuy kuulaas ba ñuy kuulaas yokk bi mboolem kuulaas yi xew ci yoonu murit min nañ ci béton ba tooy na tey jii nag ku xool université bi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha dafa waxoon ne mooy liggéey bi nga xam ne maanaam da ko tànn jiitaloon ko ci ab liggéeyam wax ne liggéey la boo xam ne kat ku tedd kii Cheikhul Khadim moo ko waxoon ba boo demee ca xasidëgam yaa ngi dégg muy wax bil Mustafa li banal xudus madrasatan biha yazul aza wal jahlu wal kabadu liggéey boobu nag ku xool fi mu toll nga xam ne tey la sëñ bi gën a séentu luy ñëw tey la sëriñ bi gën a soññee tey la Cheikh Modou Mountakha Mbacké gën a joxe ndigal tey la gën a fàttali ndax kenn ku ne xam ne bis Cheikhul Khadim bii bi muy ñëw bi mu yëkkatee kàddoom di woo yoonu murit di woo jullit yi fàttali bisu Cheikhul Khadim bi dégg ngeen lam ca waxoon nee na liggéey bii nga xam ne mooy daara ji li nga xam ne moom la ci wotoon muy 37 milliards yooyu loolu ci ñëwoon te daje woon ci lim yu njëkk yooyu la ca gannaaw moo ëpp fiñ toll ndax liggéey bi matagul te it la ñuy séntu ca kanam moo ëpp lii ñu jàll ba moo tax sëñ bi waxoon ne donte ay bés donte weer donte at kon mu mel ne sëñ bi wax nañu junj nañu wan nañu yoon woo xam ne ku dig taalibu Cheikhul Khadim war nga koo bàyyi xel dëgg waxi Cheikh Modou Mountakha jooji ba waajal sa bopp yow ci nooy def ba ay bis jone sa jëf dem ci liggéeyu Cheikhul Khadim boobu wala weer wu nekk sa jëf dem ci bëggu Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha jooji muy weer wu nekk sa dara dem ci liggéey boobu wala at mu nekk sa liggéey sa jëf dem ci liggéeyu Cheikhul Khadim boobu ndax damay wax ne yi ñuy dàkk bari na lool ngir di ci wut ngërëmal sëñ Touba waaye nag lii man waxtu wu ma yëkkatee kàddu rek fàttali ko maa ngi ko dégg woon ci sëñ Modou Fallilou Fall sëñ Modou Amity Fall fii ci Touba lan sorote mu wax ne bépp ndigal bu mujj wàcc rek mu ëpp doole ci yoon te kenn ku ne xam ne ndigal li mujj wàcc te bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha ci fi mu jëmee yoon wi ci liggéey naa lim fi fekkoon yëpp du ko teg ci kanam def ci yitte waaye def ne dama tànn daaray université ji tànn xam-xam tànn daara ji jiital ko ci sama liggéey joxe ci ndigal kon yaakaar naa koy xalaat war ngaa njëkkanteeg sam xel ak rawante waxtu wu nekk ngay xëy ci di xalaat yow nooy def ba ay bés jone am loo yóbbu ci liggéey Sëñ Tuubaa boobu wala weer wu nekk am loo yóbbu ci liggéey Sëñ Tuubaa boobu wala at mu nekk nga am loolu yóbbu ci liggéey Sëñ Tuubaa boobu yiñ fiy taxawal ak yiñ fiy xalaat bari na lool waxtu wu ne ñoo ngi xëy ci yu ñuy dab yu ñuy xalaat ngir wut ca ngërëmal Sëñ Tuubaa bii nag sëñ bee ñu ko tànnal te Cheikh Modou Mountakha wax ne bu noppee mooy mucc yoon wi bil Mustafa li banal xudus madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu nee na sëriñ bee ko wax sëriñ bi moo wax loolu te nee na waxtu wu daara ji noppee mooy mucc yoon kon liggéeyum njëkkanteeg rawante mi ngi ci gaaw daw tabbi ci li sëñ bi tànn ba jiital ko kon ay ca murit ay ca murit ay ca murit ay ca murit